waaw doomu njaaloo ndax am na bàkkaar xam ngeen ni xel ci sunu xel doomu aadama ndey ji ak baay ji ñoom rek a def jëf ji ñooy def jëf ji ñaar ji waaye yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne huwa sharru salaasati moom mooy yées ci ñett ñi mooy ndey ji baay ji moom lu tax mu ne huwal maa'u alladi taharraka awwalan bil isyaani mooy ndox mi nga xam ne moo njëkk a yëngu ngir jëm ci mooy moo ko sabab loolu mooy cosaan mu ne loolu moo tax mu yées ci ñett ñi ñu ne bu jaamoo yàlla ndax dana dem àjjana ñu boole ko ci juróom-ñeent ñooñu nga xam ne du ñu dem safara bu ñu jaamoo yàlla waaye du ñu dem àjjana ñu ne moom dafa laabul ndax cosaanam laabul waaye rek am na lu ko mën a laabal bu xutbul xawsi mu liggéeyal ko wala mu yónni ko mu dem wala mu bokk moom julli wala mu bokk moom ñam dana ko laabal wala mu nuyu ko dana ko mën na koo laabal ba mu dem àjjana ni ngeen ñu ci def siddiq wala aarif itam mën na koo laabal bu ñu ñooñu rek nag du dem ay bu jaamoo yàlla dana rek ci safara waaye du dem àjjana ndax laabul bu fekkente ne nag jaamuwul yàlla moom ñeneen ñi ci def yem safara du dem waaye daal moom am na lu ko mën a laabal juróom-ñeent yooyu bi nga xam ne moo si gën a indi coow am na ñu ko laaj biig rek doom ji nga xam ne yàlla def na mu bañ a judd ci yoon ñu ne moom lan mooy responsabilité mooy ban bàkkaar la def waxuñu ne day dem safara waaye dañu ne bu dee jaamu ko fi yàlla rek bu ñu nee luy responsabilité am ba ne leen waaw maanaam di teel jigéen ji tawat nekk foo xam ne amu fa benn mbokk kenn xamu ko yéefar yi fab ko yóbbu ko hôpital di ko faj mu amee doom ju tuuti moom jigéen ji mu faatu doom ji yéefar yooyu fab ko yar ko ci seen diine jàngal ko seen diine mu xam ko ba nanguwatul lislaam dem ba màgg ci diine jooju nga xam ne yàlla nanguwu ko luy responsabilité am kon buñ nekkee luy responsabilité am te it ñu ne luy responsabilité am ma wax li ma la fi wax naan dëmm dootu laa la dem ci ñu ko gëm ki jiitu di dëmm luy responsabilité am bu dëmm amee kooku ana lan la def diine dafa dul philosophie du science fa inna diinana mabniyun ala naqli la ala munasabati al aqli bu fekkoon ne xel rek moom la ñuy jaamoo yàlla suñu borom du soxla ay yónni yonent kon kenn ku nekk day seet sa xel li rafet nga di ko def li ñaaw nga di ko bàyyi waaye sidna Abubakar radiallahu taala anhu dafa ne fa inna diinana mabniyun ala naqli la ala munasabati al aqli suñu diine ji ñu ngi ko tëral ci kaw toxal maanaam ci diw laa jëlee kooku jëlee ci diw kooku jëlee ci saxaaba sàngam kooku jëlee ci yonent bi ci kaw loolu lañ ko teg waaye la ala munasabati al aqli du ci àggee ni lu jub ci xel rek bu doon lu jub ci xel rek ñu dem ci philosophie wala ñu dem ci science waaye yooyu dañoo xëy diine gont wala diine xëy ñu gont mushahada jannoog secret yeneen yu bari yoon la ñu gudd woo xam ne bari na ay mbir da ngay dem ba nag àgg ci siddiq martabat siddiq nag xam nga ñoo ñuy sëñ bi wax ci maaliku niiraan nga xam ne ñooy maa ngi sori sëñ bi lim na juróom-ñeent ci maaliku niiraan ñoo xam ne bu ñu jaamoo yàlla it du ñu dem àddina waaye la arab la ñuy dem daañu mucc ci safara waaye la arab la ñuy dem du ñu dem àddina ñooñu ku ci nekk kenn ku bokk ci siddiqoone yi wala nga nekk kenn ci ñaari imaamaan yi wala wakil bi rawatina xutbul xaws bi mën na laa laabal même bu dee doom ju judduwul ci yoon mën na laa laabal ba nga mën a dem àjjana dootoo dem barsàq mooy sellal la ndax moo xam da nga ko liggéeyal wala mu yónni la nga dem wala ngeen bokk ñam wala nga topp ci moom julli mën na laa laabal. dañ leen di isaat ñoom rek la war a mën waaye ki nga xam ne moom dafa dugg yeneen nekk ci di ci bëggee dugg sawara bu jaamoon yàlla boo war a dugg àjjana ñoom nar ko see dugg sawara daal loolu bëgg nañu dañ koy daldi ak yàlla di nekk la xaar waaw jëm nag yooyu dem ñooy ahlul arab
kon seet am sabab bu tax loolu am sabab bu tax soo dem àjjana ñu def leen laa am sax xam ne lépp kenn ku ci ñoom am na lu la mën a sellal ba ak la ba nga dem àjjana moo di am maqaama ci yàlla lépp dañ ci jëte sëddul xaw nga bokk leen ci wala nga bokk leen lekk wala nga liggéeyal ko alima rabbaani yooyu noonu looloo mën a sellal dañuy dem àjjana ñoom ci juróom ñoom ci ci def léegi nag kenn ci ñoo ci jaaxal ci attab xel mais ci gën a day téeméer ndax alquran nee na wala taziru waaziratun wizra uxra benn bakkan du bàkkaar ne bàkkaar ci moom nit ki jëf jëf bi nga xam ne ak ñoo la dama ñëw nga gàddu bàkkaar la te jëf ne jëf ne wax ne alquran baax kon nag kii doom ji ñu xam ne du doomu yoon lan ko yóbbul araas bu jaamoo yàlla ñu ne sallallahu taala wa sallam ne sarru salaatati ñeen suuf bi yëpp nit nit ñi mooy kan kan ñu réew ji bàyyi ji moom ñu ne tax ñeen suuf bi yëpp ñu ne lool maa alladi taxarraka min ijyaani moom mooy ndax mi nga xam ne mooy yëngu ngir yàlla jëm ngir jëm ci woon ñu cosaane kon ci fekkee yokku ñoom loolu kon ñu jiitu juddoon ñi nga xam ne ci sant suñu borom tabaraka wa taala aadama ak iblis bokk nañu jëf benn mooy ñu daal ci alak ci ba taw aadama ñu ne ko ba lekk ci garab bi ñu lekk ko iblis ñu ne ko ci jëf waaye aadama ñu nànk ñu alak iblis jëggal aadama bu ko waral ci azal moom iblis ñaari bàkkaar la def buñ defee benn bi ibli la yàlla dama ko joxee te ko fekk nga lekk la ñu ko waxee al kibriyaa ridaa wal azamatu idaari fa man naazaani ci waahidin minhumaa ñu koy waxee beneen man la ko dina ko faale iblis dafa yem ne moo gën aadama kon boobu mooy doonoo lii ba tax na mu lànk bañ santaane bi yàlla bi bi nga xam ne nii itam aadama ci boppam lekk na ci garab bi moo ko añaane ba jigal ko ci yàlla ne ko dama lay laaj mu rek boo ci nekkee lay nekk malaayika dara ñëw ba taw suñu borom dafa bañ ci nga nekk malaaka kon ñaan ñëpp na waaye may na rek def ñu ko rek ak bañ li ñu digle ñaar bàkkaar la waaye aadama sabaqat bi ay ñaareel al inaayatu rabbaaniyya mooy jiitu ci woon iblis kaana fi azal wax sallallahu alayhi wa sallam nee na lu ñuy wax libre arbitre waaye am na minute am na ci yem ndax daf na am ci wax Usmaan ci Madina ci mën a war a la dëkkoon bu ñuy xare ci Uhud mu lànk bañ a dem jëf di ko xëpp amunoo jëm mu la te kuroo dara da nga ragal ba mu jëpp war day dugg kanam ak xeetam gàcce jeesam ak toppam dem ci xare bi nekk jàmbaar ci lool bi ñuy xare yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ay gaay ñëw ci dëgg ci dem ci fara ma xool ci booba am na yu bari yoo xam ne gëmoon gëm nañu waaye mbir mi daal ñoom ci seen xel ndax gannaaw gëm yàlla ak yonent bi ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di jiwaar joxe sa bopp ñoo li gëm ci nit mën a def ci biir gën a war a def ci safara jaaxal na leen lii woon ñu ko jóge sa jiwaar ci te man fekk jam nañ ko balee nañ ko bala ci ñu métti ba mën a ci koy ñu ne ko mu ne leen day dee rek ñu ne ko kon da ngay dee day doo ñoo kon noonu la ndax dee nga ci jiwaar yàlla jënd na sa bakkan jënd na ko àjjana ñoo da ngay taxe ñu ne ma taxe fan àjjana lan man xeex nañ ci benn àjjana da ngay xeex ngir sama maam yi dëkk ma gis ñu ne waa màkk bañ ñu natt leen di leen moom man sama jàllale daf ma tax di xeex ndaw bi métti yi nga doon métti ci beneen ci mu daal di fat xay bi butti bopp ñu jëm boppam moom ko defee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñuy taxaw ci ko ne leen daañu bind kenn ci yéen ci àjjana di jëf di ci waa safara di jëf di ci waa safara di jëf di ci waa safara ba kenn saa rek defe ko mu jàpp jëf ci waa àjjana di ci àjjana daañu bind kenn ci yéen ci safaan ga ñu jëf di ci waa àjjana di jëf di ci waa àjjana ba kenn saa rek defe ko mu jàpp jëf di ci waa safara ñu gërëm dale ko
bi hadis boobu ñu ngi ci Sahih Bukhari kon hadis bi wér la xam nga tamit suñu borom am na wàll ndax kattan nag sañ-sañam maanaam ñëpp bu ko neexoon doomu aadama yëpp jaamu ko mu ngi gën a bu ko neexoon doomu aadama yëpp may ko mu gën a leen àjjal bu ko neexoon sax doomu aadama yëpp may leen ko ñu doomu aadama ni moom ñu tam leen a lekk te ñu tam leen a liggéeyloo te kooku moom mu digal ko ci faram suñu borom yëpp alu maa ngi saawu yaa moo ak dama ëpp la ji yaa ngi solo am naa la solo ñu am ni naka dugal ci ak xel ñu def wala nañ ci li ñu dund ci yoon mën nga nekk ilimaan sib nañu nag mu nekk imaam ratib dara waral ko lu dul ilimaan dañoo bañ mu am lenn luñ ko mën a xeebe wala luñ koy jame donte liñ koy xeebe du xeebu yi waaye ñi muy jiite ndax jiite dafa mel ne ramm ki lay jiite dafa war a nekk koo xam ne fonk nga ko yëg nga ko ci sa xol mu doon dara dañu ne sib nañu ilimaan ratib yooyu mu nekk ko am ay góom sib nañ ko ku dëkk ca kaw war gàtt mbubb wala mu salte sib nañ ko doom jooju ngeen waxoon léegi sib nañ ko koo xam ne dañ ko moom léppam ci ba muy am sib nañ ko lépp loo xam daal mën nañ koo jame nit wala ñu xamal ko